tilka rusulu yooyu yonen faddalna baadahum ala baad ñenn ci ñoom gañeel nanu leen jënd am na ci ñu am ngëneel lu seen moroom amut minhum am na ci ñoom man kallama allahu ku yàlla waxaloon te looloot ngëneel la ni ki Muusa minhum man kallama allah am na ci ñu yàlla waxanteel kooku Muusa ci ngëneel yi yàlla joxe wa rafa'a yëkkati na baadahum ñenn ci ñoom kooku mooy kinaaye ci Muhammad nee ñu kinaayatu tanwi dégg nga yëkkati na ñenn ci ñoom darajaatin ay daraja yoo xam ne beneen yoneen yeggu ca bi umumi daawati moom dong lañu mës a jox woote diineem bu matale mboolem kuy doom aadama ak jinne moom la ñu joxit ni mooy xaatimu nabiyin xatmu nubuwa moom moo ko féete woo fala nabiya baada naka noonu gëneel gi ñu génnal xeetam ala saairil umam naka noonu al mucjisaati al mutakaasira ay mucjisa yu yemul fenn yoo xam ne benn yoneen amul woon lu toll noonu ak yeneen xasaais yu bare yu ko yàlla féetale yu mu jago wa aataynaa nu jox Isa ibna Maryam nu jox ko albayinaati ay pro yu bir ay mucjisaatam yi ko yàlla defaloon wa ayyadnaahu nu daarale ko dooleel ko bi ruuxil qudus ci roogu sell gi Jibril alayhi salaam muy ànd ak moom fu mu jëm walaw shaa allahu su sooboon yàlla nga xam ne dafa jubloo gindi nit ñëpp maxtarara kon du xeex koon alladina min baadihim ñiy dikk ci gannaaw yonent yooyu min baadi ma jaatumul baynaat gannaaw ba leen ay pro yu bir dikkalee jóge fa yàlla jaar ci yonentam yooyu kon gannaaw yonent yi kon bu fekkoon yàlla moo jublu gindiku ñëpp kon gannaaw yonent yooyu seen xeet yañu fi bawoon duñu di xeex gannaaw ga di reyante seen gannaaw comme ni xew ci bani Israil ak umam ya leen jëkkoon su ko defee ñuy wuute wa tadlili baadihim baadan ku nekk weddi diinay moroom ba di ko dégg qaalat yahud laysat nasara ala cheyin wa qaalat nasara laysat yahud ala cheyin wahum yatluuna alkitab kadalika qaala alladina laa yaalamuuna misla qawli loolu yàgg na ci àddina walakin ixtalafu waaye wuute nañu ndax yàlla soob loola fa minhum tax na am na ci ñoom ci wuute gi man aamana ku sax ci ngëmam wa minhum am ci ñoom man kafara ku weddi gannaaw yonent ba comme chrétien yi ci gannaaw masix walaw shaa allahu bu sooboon yàlla maqtataloo duñu xeex koon feddali na ko te waxoon na ko walakin allaha waaye yàlla nag yafalu maa yurid mooy def lu mu nam min tawfiqi man shaa wa xidlaani man shaa ku ko soob mu may ko tawfiq mu sax ci njub ku ko soob itam nag mu bàyyi koog boppam mu sànku yaa ayuha alladina aamanu anfiqu mimma rasaqnaakum dépassé leen ci alal yenu leen wërsëgale ngeen di ci génnee ak asaka min qabli an yatee yawmun la jëkk bala ab bis di dikk boo xam ni laa bay'un fiihi njaay amu ca ni ki loo jote sa bopp amu ca wala xullatun xarit guy jëriñ amu fa jëf rek moo fay jëriñ ak pas-pas wala shafaatun di jógéeni aram intervention kenn feeg yàlla joxewu ca ndimmal wala yashfacuuna illa liman irtada illa liman adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan wala yashfacuun illa liman irtada wala shafaata déet intervention di fa am ci lu dul ndigalu yàlla walkaafiruuna ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla humu zaalimuuna ñoom ñooy ñay tooñ ñu weddi yàlla wala ñu weddi diine yàlla ñooy ña tooñ ñoom ji def mbirum yàlla fu dul palaasam az-zulmu aslan wadu shay'i fi gayri mahalli allahu yàlla laa ilaha illa huwa amul ku ñu war jaamu ku dul moom alxayu mooy kuy dundug xaqiqa gu sax gu yemul fenn tàmbaleewul fenn alqayyum mooy ku taxawe gu yëgg fu ne ci mbiri jaam yi doxal ko lu tuut ak lu rëy dara génnul qayyum yëg yàlla lu mu tuut lu mu rëy la taaxuduhu sinatun nee na ngëmeent du ko dal wala nawmun du ca génni nelaw lahu ma fi samawati wa ma fi l ard moom li nekk ci asamaan yi ak li nekk ci suuf moo leen bind ay jaamam lañ man da alladi yashfau indahu illa bi idni amul kenn kuy sawe fa yàlla keneen lu dul ci nameelu yàlla wa radiya lahu qawlan yàlla d'accord ci kooka ni ko rammool mu door a ramm muy yonent muy keneen yaalamu yàlla day xam maa bayna aydihim li ne fi seen kanamu mbindeef yi
wa maa xalfahum ak la ne ci seen gannaaw seen mbiri àddina ak seen mbiri alaaxira wala yuxituuna duñu peeg bi cheyin ci dara min ilmihi ci xam-xamu yàlla illa bi ma sha lu dul la ko soob mu xamal leen dong loola la ñuy mën a xam maalumaati yàlla xam-xam yi yàlla dencal boppam mbindeef yépp duñ ci xam dara lu dul kem la soob yàlla mu xamal leen ko ca te kon mu yónni yoneen xamal leen ni yàlla dana def nangam yàlla def na nangam wasi'a yaatuna kursiyuhu yàlla alsamawati wal ard wasi'a kursiyu alsamawati wal ard qiila axaata ilmuhu bihima wa qiila mulkuhu wa qiila alkursiyu nafsuhu mustamilun alayhima li azamatihi li xadiisi maa fi alsamawati sab'i fi alkursiyi illa ka darahima sab'atin ulqiyat fi turs kon nag kursi moo ëmb na asamaan yeeg suuf yi yépp ci dalilu xadis boobu wala yauduhu du ko sonal xifduhuma wattu leen ñoom yaar yooyu asamaan yeeg suuf yi ak li ñuy rëy wattu leen sonalul yàlla wa huwa al aliyu mooy ku kawe sëpp mbindeef yépp ci noteel al azimi koy ku màgg la ikraha fi diine forcé nekkul ci kenn forcé ko pour mu dugg ci diine qad tabayyana rushdu ndax ak gindeeku feeñ na ci yonent min al ghayyi feeñ na ci ak cànkute laaye yi biral na ko dégg nga biral na ni lii mooy njub mooy gëm ak topp lii mooy ghayyi moo di cànkute mooy kéefar ak mooy nee na laaji ji sababu wàccam ba tax mu ne laa ikraha fi diin benn waay ci lansaar dafa amoon ay doom bëgg nag mu bëgg leen forcé ci lislaam te fekk jubuwuñoo tëw mu bëgg leen forcé nag laay ji wàcce ni ko diine duñ ca forcé nit dëgg gi moom biral na léegi fa man yakfur bi taaxuuti koo xam ne weddina cheytaan baa xëram yépp taaxuut la taaxuut nag kenn ak mbooloo ñoo ci yow góor ak jigéen a ci yow wa yumin billahi ku weddi cheytaane gëm yàlla faqad istamsaka kooku jafandoo na bu wër a wër bil urwatil wusqaa ci buum gu dëgër ga nga xam ni gu ñu xerañe la lam fi saama laha ak dog ñeelu ko du dog urwatu mooy foo xam ne xalqa la boo xam ne boo mën nga ca rug sa loxo jàpp ni ki buum goo xam ne dañ ko wutal benn gut boo xam ne da nga ca rof sa loxo téye loolu moo doon urwa wa minhu urwatu thawb ura thiyaab waaw maanaam urwa yi bu ñuy def bouton ci sér fi nga koy dugal mu korosé loolu mooy urwa mooy ura jam ura jàpp na ci buum gu dëgër goo xam ne lam fi saama lahaa du xëñ ñi sax bay dog lim fi saab ak linqisaam mooy dog dégget lin fi saam mooy buum guy waaj a dog di xëññi wala di ko xëññi kon mu ni buum gi nag du dog mën nga ne du xëññi sax bay dog wallahu yàlla samiun ku dégg la li ñuy wax alimun ku xam la li dee si jëf te day fay yépp allahu waliyu alladina aamano yàlla mooy kiy dimbali ñi gëm yàlla ak yoneen yuxrijuhum min azulumaati ila noor daf leen di génnee ci lëndami kéefar yóbbu leen ci leeru ngëm walladina kafaroo ñi weddi nag safaanu loolu la ñoom awliyaahum ña leen méngoo moo di ab taaxuut seytaan yuxrijoonahum dañu leen di génnee min a noor ila zulumaat dañu leen di génnee ci leeru ngëm yóbbu leen ci lëndamu kéefar kii ni yuxrijoonahum min a zulumaat ila noor ñii mun yuxrijoonahum min a noor ila zulumaat kooku feeñ na ci ku gëmoon yonent la jëkk yónni ba jëkk ñu yónni ko ci yowut gannaaw ga ñu weddi ko seytaane génne na leen ci lor yóbbu ci leen ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy waa safara faw hum ñoom xaalidoona fiha ñu cey sax fawr duñu génn alam tara ndax gisu la ila alladi xaaja ibrahima ci waaja daan daggeeg ibrahim te mooy namroos ibnu kanaan daana daggeeg ibrahim fi rabbihi ci boroomam lu tax an aataahu llahu l mulk ngir rek jox gu ko yàlla jox nguur mu bew moo ko xiir ci bew mooy namrud ibnu kanaan id qaala ibrahimu ba ibrahima waxee ni ko fekk dafa ko ni kuy sa boroom yow ibrahim bi nga nuy wooxe mu ni ko rabbi alladi yuxyi wa yumiit
sama boroom mooy kii dundal tey rey mooy bind dund moo bind dee ci yaram yi qaala Namrud ni ko loolu la mu ne waaw mu ne ko ana uhyi wa umit man nii damay dundal di rey bil qatli daal di woo ñaari gaay rey kenn ki bàyyi kenn ka muy dund mu ne ko gisuloo man it damay dundal di rey su dee loolu kay Ibrahima xam ne nag ab dof dëgg lay waxal ndegam defe na ni yàlla day dundal day rey ma ngi tolloog nga daal di jàpp ñaari gaay rey kii bàyyi kii muy dund loolu dundal ak rey la yàlla moom dafa bind dund bind rey yow bind loo dund bind rey dangaa fab jee si dagg bopp kee yàlla moo bind rey ga kee nag nga bàyyi ko muy dund loo ca def bind loo dund Ibrahima daal xam ne dof lay waxal mu bàyyi wut beneen loo xam ne moom defe naa du ca mën a lay dara qaala Ibrahim ni ko fa inna allaha kon yàlla yaati mooy andi bi shams ci jant min al mashriq jëme ko côté penku comme yow it mën ngaa dundal mën a rey kon faati biha andil jant bi yow min al maghrib mu jóge ci sow ndax yàlla bu ko dee andi penku la koy jëlee yow it fexeel ba jëndi jant bi sow yóome jëme ko penku lu mu tonto fa bu hita dal di jaaxle alladi kafara ki nga xam ne weddina yàlla gëlëm na xamatul lu muy wax wallahu yàlla laa yahdi du gindi alqawma alzalimin nit ñoo xam ne ay tooñkat lañu ci kéefër du leen tegtal lay wu leer wu leen di taxa yey mukk abadan comme Namrud aw kalladi wala ndax gisuloo ku demee naka nga xam ni marra dafa mas a passé romb ala qaritin ci dëkk te mooy bayti maqdis fekk ma ngi war mbaamam kooku mooy Uzayr kenn ci ñi wattu woon tawraat di ko tari woon wahiyate moom bayt maqdis booba dëkk ba baytul maqdis xaawiyatun lu daanu la ara urushiha ci etaasam ya ndax buur bu ñu doon wa buxtu nassar moo taxriboon moo tojate woon dëkk boobu ba mu diir ay at yu yàgg mu nekk fa bis nag Uzayr romb ko waaju baax la woon qaala Uzayr daal di ni annaa yuxyi haadihi llahu baada mawtiha ay nan la yàlla dundaleeti dëkk bii gannaaw dee xam gi naw na rek kàttanu yàlla ngir na muy dende te xam na ni waaju baax la xam na ni yàlla dana ko dekkal mu ne man de xama bii dëkk na ko yàlla dekkalati fa amaatahu llahu foofu yàlla daal di ko rey moom Uzayr saxal ko fa 100 aamin téeméeri at mu dee nag moom nelawayam feeg boroom yewuwul at meeg minute bi ñooy yem fi moom dee ak nelaw ñooy yem ci loolu nit bu nelaw woon ren ba déwa nitam comme nelaw yi yandoor la du ko xàmmeeg benn minute wala lu gën a néew minute day mel na dafa demoon di gëmm xippi at summa baasahu gannaaw ga yàlla dekkal ko ci gannaaw téeméeri at pour wan ko melaw dekkal qaala yàlla ni ko kam labista ñaata nga fi yàgg qaala labistu yawman aw baada yawm am naa fi bis wala lëf ci bis njël beenu bëccëg lañu ko jël mu nelaw ñu dekkal ko waxtu wa jant di so mu defee ni benn bis bee qaala mu ni ko bal labista 100 aam hakay yàgg nga fi téeméeri at fanzur kon seetal ila taamika ci sa ñam bi nga yoroon fekk ñu garab bu ñuy wax meññetu garab bu ñuy wax tiin la amee woon mooy figg wa sharaabika ak sa naan gi asir bi nga yoroon boo ko seetee lam yatasanna soppi koo gut ànd ak ni jamono ji yàgg yëpp mu ngi mel ni mu meloon wanzur nga xoolit ila ximaarika ci sa mbaam mi nga yoroon waroon ko mu xool fekk mbaam ma dee bugg yax ya weex wow koŋ di ler mu ni loolu noo ko def wali najalaka pour mu def la yow Uzayr aayatan ngay tegtal bu tegtal li dekki gi yonent yàlla yi daan waxte doomu aadama yi di ko weddi ndeke dëgg la mu nekk pro li naa si ñeel nit ñi ñu xamee ci ni ndeke woo Uzayr mii nga xam ni téeméeri at a ngi mu dee ko dellu dekki kon nag dekki gi yowmal qiyaama dëgg la
wanzur xoolal ila al idaami jëm ci yaxi mbaam mi ma wan la kayfa nunshizuha ni ñu koy dundale wa fi qiraatin kayfa nunshiruha nunshizuha ni ñu koy dundale maanaam yëkkati ko yax yi sarsewaat yàpp rempli yàpp fa fees ñu di ko nunshizuha mooy yëngal narfauha nuxarrikuha summa naksuha laxban gannaaw ga xoolal nu sàng ko yàpp ngay jànloog moom mu xool loolu lépp xew fi bëtam muy gis yàq yi sàngoo yàpp ñu ëf cag ruux mbaam ma ŋaax falamma tabayyana lahu ba nga xamee ni mbir mi bir na ñeel ko moom mi ko doon wax anna yuxyi llaahu haadihi qaala mu ni aalamu maa ngi xam bi ma janoo ak moom xam naa ne anna allaha ni yàlla day ala kulli cheyin qadir ku man lépp la wa id qaala tuddalit ba waxee ibrahim mu ne rabbi yow sama boroom arini kayfa tuxyi lmawta maa ngi ñaan la nga won ma ni ngay dundale ñu dee ñi qaala yàlla ni ko awalam tuumin ay ibrahim moo dagaa gëmul mos ni mën naa dundal ñu dee qaala balaa gëm naa ko kay walakin dama la ñaan li tatma inna ngir mën a dal qalbi sama xol bu ma janloo ak ni nga koy defe ndax looy dégg ak loo gis yemuñu da nga dégg gëm waaye da nga gisit xam qaala mu ni ko faxud arbaatan min at-tayri na nga jël kon ñeent picc soo ko jëlee fasurhunna ilayk na nga leen jëme ci sa bopp amilhunna jëme ci yow daggat leen jaxase seen yàpp ya ak seen dunq ya ba ñu jaxasoo su maj al gannaaw ga na nga def ala kulli jabalin ci xeer wu ne ci xeeri àll bii la wër na nga tibb ci yàpp woowu gannaaw soo ko jaxasee daggate sànni ci def ci ba xam ni tasaaroo nañu ñu nit ji tasaaroo ci biir suuf si ci bàmmeel yi su ko defee su mad'uhunna gannaaw ga nga woo leen soo ko defee yaatiinaka ñoom ñëpp danañu la dikkal saayan di aji gaaw waalam xamal ni anna allaha azizun ku not la dara tawu ko ci lu mu namm xakimun ku xerañ la du juum mukk ci la muy def nee ñu taawus la jël ak nasr ak xuraab ak diig def leen li boroomam wax dagat leen jaxase leen tasaare leen ci xeer yi ci àll bi woo leen ñëpp daldi daje fi moom cër bu ne ak ba mu bokkaloon mu daldi dajeeg moom ba nekk yaram daldi jublu ci seen bopp yi nga xam ne ma ngi ko dese woon yaram wu ne dikk réegu sax ci boppam ruux ga dikk picc ya mel nañu meloon ibrahima di janool mu ne nag xam naa ni yàlla moo man lu ne waalam anna allaha azizun hakim masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi melaw dépense yi ñi nga xam ne ñu ngi dépensé seeni alal ci yoonu yàlla ci topp yàlla melaw seen dépense yooyu kamasali habbatin mooy melaw wenn fepp wuyu ji am batat mu saxal sab'a sanabil juróom-ñaar ci ay gub fi kulli sumbulatin mi'atu habba wenn gub bu ca ne téeméeri fepp nekk ca xanaa loolu juróom-ñaari téeméer ci wenn fepp lii misaal la wa illaa aw gubu dugub la cay nekk ay junni fepp lay doon ay junni lay doon waaye rek li gën a woyof ci misaal rek moom tamsir rek la dalay won ni yàlla di fule jëf ju yiw waaw wenn fepp daal soo ko ji woon am ca juróom-ñaari téeméeri fepp defe naa yow da ngay daal di defee kenn gënatulaa sa kanle te loolu tuuti la ci tadifu yàlla ndax ñi ñuy double seen pay bi xayri xisaab moo ëpp lool ndax juróom-ñaari téeméer li mu bare bare mënees na ko wàññi te am na ñoo xam ne man yu'taw na ajrahum bi xayri xisaab ñoo xam ne seen la ñu leen di jox amul réglé passé na ko wallahu yàlla yudaa'ifu
liman yasha mooy dubleel pay lu ëpp loolu nu wax de wallahu yàlla waasiun ku yaatu ngëneel la alimun ku xam ne yelloo ngëneelam la te ñoom la koy jox alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ñi nga xam ne dañuy dépassé seeni alal ci yoonu yàlla summa laa yutbicuuna maa anfaqu mannan wala adan gannaaw ga la ñu dépassé woon duñ ca tofal ak tiitaru ci kaw boroom te moom la ñu wax xobe mbaa nga ni ñaaxee maa la defaloon wala adan du jéggéeni ak naqaral di ko waxtaane fi koo xam ne bëggul woon mu xam fu muy faje aajoom kon nag nga di ko fa nettali loolu lu koy naqari la doon moom man yëpp dañ ko tere ko ndax yooyu dañuy yàq sarax ñi nga xam ne nag loolu duñu ko def ci seen sarax lahum ajruhum inda rabbihim danañu am seen yool ñu dencal leen ko seen boroom a leen ko dencal seen yoolu dépasse yooyu inda rabbihim fa seen boroom ndaw denc bu ñoŋ denc ñu ko ci banque sax léeg-léeg jaye am ca xanaa fu ñu ko denc inda rabbihim indiya boobule indiya ak yàlla moo gën a làq fu dee si làq indiya ak yàlla moo ko raw wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun duñu amul tiit duñu amul naqar ci alaxira qawlun maarufun nee na wax ju rafet joo wax ka la doon yalwaan ni ko dara nekku fi xanaa nu mu nga muñal ma ba beneen insha allah loolu wax ju rafet la loolu day ak lu mel noonu wa maxfiratun ak jéggal aji laaj ci sonal gi bu la doon sonal ci laaj gi nga bañ ko caa jànni bañ ko caa wax dara jéggal ko nee na xayrun lu gën la min sadaqatin ci sarax boo xam ne sarax nga ko ba yegal yatbauha di ko topp adan ak def lu ko naqari wala wax ko ci man wala leneen wala di ko xase wallahu yàlla ganiyun ku doylu la walis sarax yi jaam yi saraxe sant na leen ko pour seen intérêt bopp rek xalimun ku lewat la ku teey la ku bare sago ci yéex a bugal gi mu yéex a bugal ki man ak mu'zi ki nga xam ne day sarax di ca def ki ñu koy di ca indi ki ba ay affaire yu koy naqari wala mu di ko tiitaroo ci kawam yaa ayyuha alladina amanu laa tubtiloo bu leen di yàq sadaqaatikum seeni sarax yi ngeen di saraxe yool ya bu leen ko yàq bil manni wal aza man tiitaroo li ma la joxoon bu dul woon man maa la doon defal nangam ak nangam aza ma ngi mel ni di ko waxtaane fi koo xam ne bëggul woon mu xam fan la faje aajoom ji nee na kon bu leen yàq seen sarax ci yooyu yaar day yàq sarax day tax yool ba nii su ko defee kalladi mu mel ni ki nga xam ni ki waa ji yàq saraxam ki nga xam ni yunfiqu maalahu da daan dépassé alalam riyaa annaasi ngir ngistal nit ñi ngir yàlla defu ko dafay ngistal rek bëgg ju tudde ko def katu lu baax wala yuminu billahi wal yawmi al axir te gëmul yàlla gëmul yawm al qiyaama kooku mooy munaafiq rek gis na nit ñaa ngi dépassé muñal di dépassé di wanu te moom gëmul ci li nit ñi gëm dara kooku fa masaluhu ku mu yemal melo ka masali safwanin alayhi turaab ma ngi mel ni wenn xeer wu rattax woo xam ni suuf dafa nekk ca kaw suufu beeñ fa asaabahu waabilun waamew taw fekk fa suuf sa ca kaw doj war a taxawa nan lay mel day bett koo benn set wecc fa tarakahu su ko defee waame ba bàyyi xeer woowu sal dan mu dëgër mu rattax dëgër dara desul ca kaw ca suuf soosa nee na noonu la kii ngistal ak alalam jëm joxe tàqalikoo naag moom mel na na suuf soo xam ne waamew taw ko bett mu dem benn affaire desatu fa moom it alalam day dem te du ca am cantug yàlla ak yoon laa yaqdiruuna duñu mënal ñoom munaafiq kii dépassé alalam di ngistal ala shay'in ci amal dara mimma kasabu ci lañu doon fàggu maanaam duñ fa fekk dara ci yool bu leen di ñeel wallahu yàlla laa yahdi al qawma al kaafiriin yàlla du di gindi nit ñi nga xam ne ay kaafir lañ wa masalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah aywa
melaw dépasse yi ñi nga xam ne nag ñoom dañuy dépassé seeni alal ibtigaa mardatillahi ngir di ca wut lu neex yàlla wa tasbitan min anfusihim ak wóoral seen ngëm ndax dindi alal di joxe ngir yàlla pour la dalil la bu tegtale di ngëm li anna al maala adilu ruux alal mooy naawle bakkan ndax bakkan kat fu ñu ko jële ci anamu ñàkk tey alal dong lañu koy faye kon alal mooy naawle bakkan kon ku ko attana joxe ngir yàlla kese kooku andi nga pro bu bir ni yow mi boroom ngëm nga kama kooku seen misaalu dépasse lu mu nirool kamasali jannatin ma ngi mel ni tool bopp bi rabwatin dafa nekk ci aw tund barab bu yomba saxale gàncax nga xam ni asaabaha dal na tund wa tool ba nekk waabilun taw waame bu tooy tool ba tooy dal di saxal dal di màgg bu baax fa aatat tool ba joxe moom joxe ukulaha meññatam dafay ni ñaari duubal yuy la beneen tool bu toll ni moom di meññ moom duubalu loola la joxe ci meññat ndax tool ba dafa baax suuf ba dafa doon suuf bu nangu gàncax nga xam ni bu taw bu baree baax na fa in lam yusibha waabilun su fekkee waame ak siwul ca tool baat xëy na fa tàllun taw bu woyof wis-wisal dana ca dem te tool bi baax na baaxu yomba saxal yomba màggal taw wis-wisal sax mën na koo tax a meññ te xanaa benn waame am wala wis-wisal am jëf ju yiw ju ànd ak yéene bu sell ngir wut ngërëmu yàlla noonu la mel su li ngay nàbbi ci alal baree ngir am nga ko baax na su fekkee tuuti nga amit yàlla gërëm la ca tuuti joojee yool la ca yool bu rëy kon loolu mooy misaalum kii dépassé alalam ibtigaa mardatillah wallahu yàlla basirun ku gis la bi ma taamaluuna ci liggéey di def te da koy fay dana leen fay ayawaddu ahadukum ndax kenn ci yéen dana bëgg an takuna lahu jannatun min naxiilin wa anaabin mu am benn tool boo xam ni ay garabi tàndarmaaki ay reseñ moo ca ne tajri min taxtiha al anhaar mu doon tool boo xam ne ay dexam ay mari ndox yaa ngi dox ci roni garab yi toujours day tooy day naat day meññ nga xam ni lahu fiha min kulli samaraat toolam boobu xeetu meññat wu ne am na ko ca dégg nga wa asaabahul kibar te it nag ak dem na ba màggat nag xas na am tool bi waaye bu dee moom rekk dara dootu yokku ndax mënatul dara toolam boobu ba tey wala hu durriyatun duafa te ma ngi am ak njaboot gu néew doole gu mënagul dara gone yu ndaw mënaguñu dara tool boobu ak ki ko moom di màggat moo xam ne bu dee moom rekk dara dootu bees te it mu am njaboot gu ndaw gu mënagul dara moo ndax tool boobu màggat moomu du aajo toolam boobu ci xaal boobu mënatul dara te tool bi lu nekk ngi ci tax njaboot gu ndaw gi mu am mënaguñu dara ñoom ci seen bopp góor googu fu mu jullee ma ngay ñaanal toolam boobu yàlla musal ko aywa lu xew nag fa asaabaha dal tool ba isaarun calmeer ngelaw bu tar boo xam ne fii naarul ndeke ngelaw bi safara la jaxasoon faxtaraqat tool ba lakk ba set kooku li ko dal metti na noonu mooy misaalu ki nga xam ni toppul yàlla ni muy perte ni ko seytaane di pertale mooy niroog di góor googu pertale te kii dépassé alal ngir njistal ak damu kooku ci mooy yàlla rek la ne kadalika comme ni ñu birale loolu yubayinu llahu lakum al ayat noonu la leen di yàlla birale ayaatam yi laallakum ndax lee yéen taskuroona ngeen sant yàlla waaru ci ayaat yi te tafakkaroona ngeen siyaas ngeen waaru yaa ayuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum ña ngeen dépassé nag ci yu baax yu rafet yëj nga xam ne moom ngeen am ci alal même ma kasabtum moom ngeen am ci alal fàggu ko te yu baax ya bu leen joxe yu bon ya wacc fa yu baax ya wa mimma axrajna lakum ak ci yu teey ya yu gën a baax ca lañu luy génneel min al ardi ci suuf
ngeen ñorle ko ci suuf ci xeeti pepp ki meññat ak yooyu na ngeen di dépenser na ngeen di joxe ca lu baax la wala tayammamu bu leen di jublu nag alxabiisa lu yées la ci li ngeen am minhu ci loolu ñu leen tuddal ngeen di dem tànn mbellit ya njoogaan la tunfiquuna ngeen di dépassé ko bàyyi fa la baax te xam ni day walastum bi axidihi yéen de du ngeen ko nangoo jël suñ leen ko doon faya bor li nga dem di génnee ci alal ji njoogaan li di ko saraxe te bu fekkoon waaye la ko leboon bëgg laa faye njoogaan doo ko nangu walastum bi axidihi du ngeen ñu koy nangoo fayoo seen bor di ko jël illa an tuxbitu fii lu dul bu dee anam goo xam ne da ngeen caa jéggale rek bëgg koo woyofalal mooy tax waaye xam ngeen ni loola du seen àq lu deme noonu ci sa alal bul ko tànn di ko féetale sa boroom kon na ngeen di dépenser min tayibaati ba kasabtu kon nag àqu yàlla ni ci asakaag yooyu kenn waru koo dem di tànn alal ju yées ja asaka ja la nu wax amma bu fekkoon ne sarafu coobare la dëgg la bu la neexee dindi njoogaan la joxe waaye nga fàttaliku lan tanaalu lbirra xatta tunfiqu mimma tuxibbuun nga fàttaliku it wa yutcimuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran dépense la ca gën li ngay saraxe fekk bëgg nga ko lool waaw bu fekkee ni du asaka ji la warit li ngay saraxe sax na doon loo bëgg waaye tànn la nga xam ne da nga caa amatul soxla di ko joxe loolu gënul waalamu xam leen ni anna allah ni yàlla kat ganiyun ku doylu la doyewul dara seen dépense yi xamidun ku ñu sant la ala kulli xaal kon sant gi mu leen ko sant intérêt bu dellu ci yéen la loolu bu ngeen ko xamee war ca sawar alcheytaanu yaidukum alfaqr li am nag seytaane moo leen di daalub ñàkk soo dee bëgg a joxe alal mu ne boo ko saraxee da ngay mujj des loxoy niin seytaane soosu iblisa mën na doon seytaanu lins nag nit na yow waaxu dikk ni la lii ngay joxe ci sa alal ji ñàkk ngay mujje bu jeexee nga toog loolu dana am wa ya'murukum moo leen di sant bil fahshaa'i ci nay gantu asakaag loolu ak li warteefu alal nee nañu fahshaa'u alquran fu mu ko waxe li gën a bare bi maanaa njaaloo waaye nee na fahshaa'u fii day nee na nay la ci jublu wallahu yàlla nag yaidukum magfiratan moo leen di dal ci dépense yi joxe alal yi mu leen di sant moo leen ci dal magfiratan ak njéggal wa ni'mal jazaa magfiratan njéggal minhu gu jóge ci moom gu mu leen di jéggal seen bakkaar la leen digal te loolu pay gu baax la wa fadlan ak ngëneel barkeel leen wërsëg ndax wa ma anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin lu ngeen dépensé ci alal yàlla moo leen di remplacer dépense ya te ñiy joxe wërsëg yàllaa ko ci dàq wallahu waasiun alim yàlla ku yaatu ngëneel la ku xam kay dépensé la te it joxe du tax a jàkk ci wàllu yàlla déedéet day tax a woobal yu'til xikmata man yashaa yàlla mooy jox xikma te mooy xam-xam bu di jëriñ boroom yàlla na ko yàlla may moo koy jox ku ko soob yàlla nañu ko soob kon wa man yu'tal xikmata ku ñu jox xikma kooka faqad utiya xayran kathiran walaay jox nañ ko yiw wu bare woo xam ne moo ko mën a andil texeeg abadiya texeeg addina gu jëm alaxira kooku yàlla nañ ko yàlla defal mooy ku ñu jox xikma am nga loolu wa maa yadakkaru du waaru daal ci ibar yi illa ulul albaab lu dul boroom xel yu sell yi ñoom amaa ku dul ñoom yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun dañu koy romb dëdd duñ ca waaru wa ma anfaqtum min nafaqatin lu ngeen dépensé ci ab dépensu alal ci asaka wala sarax aw nadartum min nadrin wala ngeen nisaroon ko ci nisar bu baax ba def ko kooka fa inna allaha ya'lamuhu
yàlla ma ngi ko xam kon bu leen gaawtu pay gi dana dikk yàlla xam na ko dana leen ko fay wa maa li zaalimiina ñeelul way tooñ ñi ñiy gàntu asaka yi wala ñuy nitar duñu ko def wala ñuy dépassé alal fudul palaasam fudul fa yàlla sant ci xanaa di ko def ci ay moy yàlla ñooñu zaalimoon lañu amuñu min ansaarin ñu leen di dimbali di leen jañal mbugalu yàlla in tubdu sadaqaat su ngeen feeñalee sarax yi ngeen di saraxe maanaam saraxi coobare yi moo tax ñuy wax fa ni'am maa hiya baax na naam waaye nag am na lu ko gën wa in tuxfuuha bu ngeen ko nëbboon wa tu'tuuha alfuqaraa te ngeen jox ko ñi ñàkk ci sekkare kenn bañ a gis fa huwa xayrun lakum kon moo gën ci yéen loolu saraxi coobare yi lañu wax amma saraxu farata moom li gën mooy feeñal ko ngir yaari yëf keneen ku mel na yow am li nga am doon bëgg a nay mu def la exemple ni négal ma def na diw wax dëgg yàlla ëppale wu ñaareel ba say mbokki dëkkaale gi jullit duñu la tuumaal ne diw de kenn mës koo gis mu génnee asaka fi mu ne li mu am lépp day ma ngu mu nar denc du génnee asaka ñu am ca bàkkaar sa der ñaaw ca looloo tam bu ko yóbbee say mbokki jullit kon saraxu asaka te mooy saraxu farata te mooy asaka dañu bëgg moom ñu feeñal ko ngir yaar yooyu say bokki jullit dootuñu am bakkaar ci sa der naan du joxe asaka te it keneen ku naroon a nay roy ci yow kon nag jaamu yàlla gu làmboo geneen jaamu yàlla am ko li anna daalla ala al xayri ka faa'ilihi ku tegtale yu yàgg ko def yéeneen wa yukaffir nee na te it yàlla dana kafaara dana faral leen ankum ba ci leen min sayyi'aatikum ci seeni ñaawteef yenn ndaxte saraxe day far bakkaar wallahu yàlla bi ma taamaluuna xabiir ku xam li ngeen di def la xam na yu nëbb yi ci biir moo tax mu ne xabiir xubratu fil amr mooy xam la ca biir la ca nëbb kon yàlla xabiir aalimun bi baatinihi ka zawaahiri ni mu xamee zaahir yi la xamee baatinu mbir yi li ci nëbb laa yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama nee na nag am na tàngu yonent ba alayhi salaatu wasalaam daf leen ni bu leen saraxati musrikiin yi ndax yàlla ñu tuub yàlla ni ko saraxu coobare nag moom koo ko jox baax na te it musrikiin yi laysa alayka hudaahum seenu gindeeku doonul lul yow yaa ko warlu yow da nga leen war jotal rek ku ci yàlla yërëm dana kii waaye yow mun loo leen a forcé innama alayka albalaag walakin allaha waaye yàlla yahdi man yashaa mooy gindi ku ko soob yéen kay bu ngeen dee dépensé wa ma tunfiqu min xayrin lu ngeen dépensé ci yiw te mooy alal fa li anfusikum yéen a moom yool ba su fekkee ni jullit ngeen ko jox baax na su fekkee ab yéefar ngeen ko sarax bu ko aajo baax na du tee ngeen am yool ba dafa fekk li nga xam ne mooy faratay sarax ji te mooy asaka kooku yéefar moo ko yelloowul jullit rekk lañu koy jox wa ma tunfiquuna du ngeen dépassé maanaam bu leen dépassé illa ibtigaa wajhillah lu dul ngir jublu ca yoolu yàlla rek bu muy leneen ci agradi dunia wa ma tunfiqu min xayrin lu ngeen dépassé ci alal xam leen yuwaffa ilaykum danañu leen matalal pay ga sëg wa antum te yéen laa tuzlamuuna deefu leen tooñ kenn du wàññi dara ci seen pay ga sarax yooyu nag lil fuqaraa alladina uxsiru ma wax leen boog ñi nga xam ne day ñoo ko yelloo sarax yooyu yàlla na lil fuqaraa yi ñeel ñi ñàkk ñi alladina ñi nga xam ne uxsiru fi sabilillahi dañu leen tëj ci sabilillahi gànnañu seen bopp ci jihaad ni ki ahlu suffa lu mat 4 téeméer ci muhajirin yoo xam ni laa ya'woona ila ahlin wala maal amuñu njaboot bu ñuy dem ci ñoom wala alal ursidu li taallumi alqur'ani walxuruji maa saraya seen dund kay ñu ngi tëju ci lenn rek
jàng alquran ak fu xare amee ñu génn ñoom ñëpp daal di dem doon soldaari yàlla amuñu alal amuñu njaboot ñooñu nee naa ñooñu day ñoo yelloo sarax nga xam ne laa yastatiuuna darban fi l ard duñu mën a voyage ci suuf di commerce dem dëkk ak dëkk réew ak réew pour wut alal mënuñu ko yaxsabuhu ljaahilu agniyaa ku xamul seen mbir da nga leen di teg ñu am alal min a taafufi ngir fegu ga ñuy fegu jàpp sàmm seen jom duñu dox di ñaanaatu boo leen xamul defe dañoo omle te waaye nag taarifuhum da nga leen mën a xam yow mi leen seetlu bi si maahum ci seen màndarga woyofaay gañu woyof ak melaw coono ak melaw bekkoor way fanaan ci deru yaram wi xar kanam bi moo nee na mën nga cee xame ne ñii day dañoo suturaal seen bopp waaye taxu leen a am dara la yasaluuna annaasa ilxaafan duñu laaj nit ñi ba di leen sonal ca laaj ba ilxaaf ak ilxaax mooy bi maanan mooy lëkkale ci laaj alal wa ma tunfiqu min xayrin lu ngeen dépassé ci alal fa inna allaha bihi alim kon nee na yàlla ku ko xam la te ku leen cay fay la alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya ñii dépassé seeni alal ci guddeeg ci bëccëg lu kenn yëgul ak lu feeñ fa lahum ajruhum inda rabbihim kon am nañu seen yool bu nekk fa seen borom li ñu waxoon ci indi yëgu denc bu ñoŋangoog denc boo xam ni xeeb nañ ca banque xanaa denc ko fan inda allah fa yàlla wala xawfun alayhim ak tiit du am ci ñoom wala hum yaxzanuuna doonuñu it ñuy am naqar ci alaxira alladina yaakuluuna riba ñi nga xam ne dañuy lekk riba te mooy li ñuy jëflante ndollante lu daganu la jël lañ cay dolli ni ki kul jaayante woon xaalis ak xaalis di ko yokk wala bu dee ci ñam yeetam comme ni ñu koy birale riba xuduudi riba ci téere fiq yi ñi nga xam ne dañuy lekk riba dana am ci njaay dana am ci bor laa yaquumuuna duñu jóg bu ñu dee dekki illa kama yaquumu lu dul jóg bu mel ne jóginu ka nga xam ne yataxabatuhu cheytaanu seytaane jinne koy sadd muy daanu jëllu say minal massi ngirug ndof junoon noonu bu ñu dekkee dañu mel ni ki ku yor jëllu rab dalika loolu leen dal bi annahu sababa mooy ne ñoom xaaloo dañu daan wax bu ñu leen dee tere riba ñu naan innama al bayu njaay nekkul lu dul mislu riba maanaa kon ci doon cosaan riba moom njaayam kepp su riba araamoon njaay araam qiyaasul fasid bi nafyil faariq ndax faariq bi yàlla ko waxal boppam mu ne wa axalla allahu al bay yàlla daganal na njaay wa xarama moo xaraamal riba kon gannaaw kàddu yàlla kay gannaaw ga beneen kàddu amatut loo xam ne yàlla dafa daganal li araamal lii kooku ana seen jaami buy tax ñuy natt lenn la ca moroom ma ñu di ko tudde qiyaas kooku qiyaasun la bi nafi maa nafyi l faariq fa huwa qiyaasun fasid ndaxte kàddu amul ci gannaaw kàddu yàlla kàddu taxawut gannaaw kàddu yàlla geneen du fa taxaw bu safaanoog moom fa man jaahu koo xam ni jot na ko dikkal na ko mawizatun ak waar dégg na waar min rabbihi bu jóge fi boroomam ci affaire riba fantaha mu yem bañatee lekk riba kooku fa lahu ma salaf kon la passé woon bañu ko tereegut kooka loola ñeel na ko duñu ko ko topp du ko fay wa amruhu mbirum jéggalam nag ba du ca amati dem toppaangi ëllëg ilallahi fa yàlla la jëm ci mbaaxam mën na ko ko jéggal wa man aada ko dellooti di jëfandikoo riba nag gannaaw bi mu déggee li ci xew fa ulaika kon ñooñu ashaabu naar ñu nar a nekk waa safara hum ñoom xaalidoona fiha ñu cay sax fawwu lañu xulóot mooy sax gu amatul fu mu yem ndaxte foofa dee amatul yamxaqu llahu riba yàlla dafay pertal riba ci njaay yanqusuhu wa yudhibu barakatahu moo waral ngay gis commerçant bu amoon doole lool te lu ci bare bu dee riba rek lay jëfandikoo mujjam
lu ci bare mujj ga dafay perte ba dellu def loxoy niin su leneen amee lu dul loolu war na tiit nag kon dafa ni ci istidraaj la ne di jëfandikoo riba mu mel na da koo gën a jig alal ji yokku su boobaa de moom moo war a jàq nag moom wayur bi yamxaqu llahu riba wayur bi dana yokk as sadaqaati ay sarax sarax yi mooy sellal alal moo koy barkeel te it mooy tax yool ba mën a double fort wallahu yàlla laa yuxibu du bëgg kulla kaffaarin bépp weddikat boo xam ne bu yàlla ne riba araam na moom mu ni dagan na mu njaayam asimin ku di aji bare bakkaar faajir di lekk riba kooku yàlla laa yuxibuhu mana da koy bugal inna alladina amanu wa amilu salihat ñi gëm di def lu baax wa aqaamu salaata te ñu taxawal julli ni ñu ko santaane wa aatu zakata ñu joxe asaka moom itam ni ki ay sartama ki dayoom yépp ñooñu lahum ajruhum inda rabbihim am nañu seen yool bu nekk fa seen boroom kon nag fañ ko denc assuré na moo gën a assuré alal joo denc ci banque yi wala feneen mooy fan ana foofu mooy inda rabbihim fa seen boroom a leen ko yoreel kon dara du ci yàqu dara du ci rawle wala xawfun alayhim benn tiit du nekk ci ñoom wala hum yaxzanuuna dooñu ñu ñoo xam ne danañuy jàq ëllëg danañuy am naqar ëllëg ci àllaaxira yaa ayuha alladina aamanu ittaqullaha ragal leen yàlla mooy wattandiku leen li muy tere te taxaw ci li muy santaane wadaroo baleen ma baqiya min riba la desoon ca riba ja ngeen doon ko topp te kenn ci saxaaba yi dafa amoon riba bu mu doon dabu la jëkk laaya ji wàcc kooka nag bëggoon koo dab mu tere ko ni ko léegi kay gannaaw aram gi dikk na la desoon ci riba ja moom na fa des xanaa seen capital rek nañu la ko fay waaye la ca doon topp moom ba ko zaro bàyyi leen ma baqiya min riba in kuntum muminin su ngeen nekkee ñu gëm ni ngeen wootee te bëgg mu dëggu kon feeñal leen ngëm gi ci topp bàyyi tereb yàlla boobu te mooy bàyyi riba jooju fa in lam tafalu su ngeen ko deful nag fa adanu xam leen bon bi xarbin ci guerre bu ñu leen déclaré boo xam ne min allahi fa yàlla la jóge wa rasulihi ak yonentam kooku boobu guerre mat naa tiit guerre bu ñu la déclaré jóge ci yàlla ak yonent xupp gu rëy ngoog moo tax saxaaba ñu ni laa yaday lana bi xarbi amunu doole mukk ci xeex guerre ak yàlla tere wa in tubtum su ngeen delloo bàyyi riba ba ngeen doon dabu falakum kon yéena moom ru'uusu amwaalikum seen cosaani alal ya capital bu jëkk ba laa tazlimuuna bu leen tooñ kenn pour di ca yokk riba wala tuzlamuuna bu leen tooñee si yéen it bu leen kenn tooñ pour di leen wàññil capital wa in kaana su amee kaanay taam la su amee zo usratin boroom ñàkk ki war a fay bor bi dafa ñàkk yorul dara kon la war lan fa nadiratun kor ak xaaru gu ko boroom bor bi xaaru ba muy am fay ko loolu lu waajib looloo war lu war la bekkañ ila maysaratin ba muy oomal ba muy am lu mu faye diggante bi waajib la nga xaaru ko ak lu mu yàgg-yàgg loolu waajib la farata la daf fekk nag jëfandikoo farata moo war moo am tuyaaba saxit waaye am na lu ko ëpp tuyaaba mooy jëfandikoo lii nga xam ne moom du farata ci yow sa coobare la ak naafila la rek te moo ëpp tuyaaba mooy li mu ni waaye nag wa an tasaddaqu su ngeen ko saraxoon faf bor ba day xayrul lakum mooy li gën ñeel leen moo ëpp tuyaaba ci yéen kon nag mu ñandiku ko ba muy am baax na lool ndax farata la sax ji yàlla farataal waaye am na lu ko gënit mooy faf ko sarax kooku kon sarax ji tatawu la boo xam ni moo gën farata bi ëpp ko yool am na ay nadair nag ma ngi mel ni kii bëgg a julli farata ci moom mu jàpp waaye day ki nga xam ne dañoo sopp ci moom njàpp mooy ki nga xam ne waxtu yi dikkagut sopp nañu mu jàpp di xaar waxtu yi def loolu moo ëpp tuyaaba kon naafila ngoog boo xam ne moo ëpp tuyaaba farata am na beneen boroom mooy assalaamu aleykum ji jullit romb jullit wax ko sunna la kon naafila la waaye
moo ëpp tuyaaba wa aleykum salaam jaga xam ne farata la ci kee buñ ko waxee mu wax ko moom it kon nag di fexe bay di wax salaam aleykum muy sunna moo ëpp ci yow tuyaaba ngay wax wa aleykum salaam ji nga xam ne moom farata la kon yetti farata yooyu yetti naafila yi moo leen ëpp tuyaaba moo tax kii wax ni alfardu afdalu min tatawwu'i aabidin xatta walaw qad jaa minhu bi akthari illa tawaddu'u qabla waqtin wa ibtidaa'un lissalaami kadaaka ibraa'ul mu'sir moo jégal ko ak jamu yoroon kon yetti naafila yooyu ñoo gën yetti farata yooyu ci yoon wa an tasaddaqu xayrun lakum in kuntum taalamuuna su ngeen xamee ni moo gën def leen ko fi lxadisi man andara mu'siran aw wada'a anhu adallahu allahu fi dillihi yowma la dilla illa dillu rawaahu muslim xadis dafa ni képp koo xam ne xaaru nga ki ñàkk ba muy am mbaa sax nga faf ko jégal kooku bis ba ngay xam ni kenn amu fa ker ku dul yàlla yàlla dana la fa defal ker te mooy tàngooru yowmal qiyaama yàlla nañu fa yàlla keral wattaqu yowman turjacuuna fiihi ila allah na ngeen jàq wattandiku bis bi nga xam ni ca ngeen di dellu fa yàlla bisub dekki mooy yowmal qiyaam su ma tuwaffa gannaaw ga ñu matalal kullu nafsin bakkan bu ne ñu matalal ko maa kasabat fayu la mu defoon yàlla nay lu baax de te lu bon bañ ca ne waaye dañ koy matal lépp ñun te ñoom laa yuzlamuuna defu leen tooj di wàññi seen yiw mbaa ñu yokk seen ñaawte gi parce que pay gu maandu rek lay doon yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bu ngeen dee lebante bu ngeen jëflanteeg ci bor bi day nañ ci bor ni ki salam la wala lebu bor rek ci xard ila ajalin musamman bu ñu jëmale dat bu ñu xam fi yéen ngeen takk dat ba kon it faktubuuhu nag bind leen bor ba ak dat ba ndax loolu moo gën a wóor moo gën a tax ëllëg werante du am wal yaktub na bind bor boobu ne leen ko bindal baynakum seen diggante li xew seen diggante na ko bind kaatibun ab bindkat bil adli ànd ak maandu na ko ab bindkat bind ci téere bu mu koy bind na ci def maandu bu mu yokk bor ba bu mu ko wàññi dat baat bu mu ko yokk bu mu ko wàññi wala yaba bu bañ nag kaatibun koy bind buñ ko bindloo bu mu bañ añ yaktuboo mu bind bu mu bañ a bind suñu ko ne kaay bindal mu ndax surtout booba tàng mbind da ca yombul woon ndax almuslimuuna fi zamani al awal kaanu ummatan ummiya dañoo doon ummiya nga xam ne njàngal mbind njaal beenuñu ko woon lislaam moo leen ci andi looloo tax yow mu badar juróom-ñaar fukki Quraysh yi ya ñu jàppoon te andi leen Madina ñette amul alal ji ñu jot seen bopp te ñu mën a jàngale dañu leen a sasoon fukki xaleel ci doomi jullit yi ñu jàngal leen ba ñu mën a bind mën a liir su boobaa loola doon seen njot ngir ñu amal ay bindkat yi ñu préparé ndax mbind dafa néewoon moo tax ci borbeet suñu wutee am ku fa mën a bind ñu ni ko kaay bindal nu li gën ci diggante jullit ak moroom ma la ni bu mu bañ wala yaaba bu bañ kaatibun aji bind an yaktuba mu bind li ñu koy bindloo waaw kama allamahu llahu ni ko yàlla baaxee xamal ko nañuy binde te moroomam xamu ko bu mu ca may fal yaktub na bind wali yumlil te na dicté na saye kay bind na ko dicté alladi ki nga xam ne alayhi alxaqu moom la bor bi war ci baatam na ko ne nangam laa yor mu bind mu ni ko dat sàngam lañ ko jëme mu bind su ko defee moom mi wax ñu bind ëllëg dootu man ñiim waaye nag moom it wal yattaqillaha rabba na wattandiku boroomam ba mu koy saye na wax li dëgg rek bu mu wàññi bor bi ko war bu mu yokki dat bi ñu ko joxoon wala yabxas bu mu wàññi minhu ca bor ba shay'an dara waaw fa in kaana alladi alayhi alxaqu safihan ki nga xam ne moom la bor bi war su dee safih koo xam ni xamul daal amulug yeewute bu yoree alalam da koy daal di tasaare yàqati ko toog loxoy niin kooku safih la bu nekkee noonu la demee aw daifan wala muy ko ñàkk solo xëy na ngone moo tax mënu la leeral mbir yi wala ak màggat xel mi mëtatul aw laa yastatiu wala dadul man an yumil la mu dicté ko huwa moom ci boppam day muuma xëy na wala dafa xamul làkku ñi muy waxal làkkkat la bu déggantewul ak nit ñi ak yu demee nooyu yëpp kon su ko mënul daal fali yumlil na ko dicté na ko saye wali yuhoo ka xam ne moom méngoo mbiri kooka
ndax ci mënulu boppam ku ne ñaare dana am ku koy taxawee kon ka koy taxawee mooy mutawalli amrihi waliyuhu kooka na ko taxawee muy wayjur la wala wasi wala beneen mutarjim ku xam ku mën a interprète langue yi dem moo kookaat na ko def bil adleeg maandu de wastashhidu wut leeni seede leen bor shahiday ni ñaar ñu mën seede na ngeen leen seedeloo yoo xam ne min rijaalikum ci seen góori jullit ñi lay bokk ñu di ay mukallaf tey gor fa in lam yakuna su fekkee ne mënuñoo nekk rajulay ni ñaari góor xëy na genn góor lañu fa am kon fa rajulun nañu wut genn góor gi wamraataani ñu wut ñaari jigéen boole ca ñu taxaw taxawaayu genn góor mi man ca ñi nga xam ne tardaw na da ngeen leen gërëm ngir seen diine ak seen maandu ñu ne shuhada ci ñi nga xam ne ñooy seede boo gisee jigéen ñi nag ñu bañ koo def kenn loolu lu ko waral an tadilla ngir bu fàttee ihdaahuma kenn ci ñaari jigéen ya xëy na fa tudakkira ba di ko fàttali fa tudakkira di fàttali ihdaahuma kenn ci ñoom ka fàttewul ndax mu mën a fàttali al uxra keneen ka fàtte loolu tax ñu di ko def ñaari jigéen ndax loolu naka jekk jigéen góor a ko gën a mat xel gën koo mën a takk waxuñu ni partout foo fekk benn jigéen benn góor bu ne déedéet loolu amul waaye nag fil jumla góor ñi ñoo ëpp takk jigéen ñi surtout ca jamono bu njëkk bee nga xam ni njàng mu tax ñëpp am saqaafa xewul woon loolu kon moo taxoon ñuy def ñaari jigéen ndax mu mën a tolloog seede genn góor ba yeggalit jigéen dafa am xol bu weef li ñuy wax sentiment am na ca aatifa boo xam ni it mën na tax mu gaaw a am taasur léeg-léeg ku dee lu yërmandi rek mën na koo tax a yërëm tax mu xaw jéng tuuti wala lu demee noonu naka noonu bañ gu mu bañ nit wala looloot lay tax mu jéng ca ñaare bu dee góor léeg-léeg góor a ko fa ëpp sax góor a ko fa gën a dëgër taxawaay daal ala kulli xaalin góor xam nañu dégg nga mu gañaay gu mu gañee jigéen loolu feeñ na ci seede si ñaari jigéen ñu taxawal ko kem genn góor feeñ na ci seen doon ñaari jigéen ñu doon le kem genn góor di kii feeñ na ci seen dëye bu ñu leen boolee rey te teyuñu ko la ñuy dëyee ñaari jigéen muy tolloog li ñuy dëyee genn góor ñetti mawtan yooyu yëpp góor ñaar ca na fa jigéen loolu atte bi yàlla mu wàcce ko ci téeréem kon doy naa xam ni góor wali rijaali alayhinna darajatun wan maanaam yooyu atte nag ci daraja la dépendre su dépendre woon ci xuquuq yi droit kon góor du gañe jigéen ndax góor ëppul àq jigéen ndax dañu walahunna mislu alladi alayhinna bil maaruf li nga xam ne moo war jigéen ñi ñu war ko warlul seeni jëkkër ci xaq jëkkër ñet warlul nañ jigéen ñi àq yu tol noonu kon xuquuq yi góor ak jigéen ci yam waaye darajaat yi nag ne wali rijaali alayhinna daraja góor ñi ñoo leen ëpp daraja kon soo demee seede ak dëye ak ndono yàlla bu te day ñetti mawtan yoo xam ni mu ngi basé ci daraja wallahu aalam wala yaaba bu bañ nag ashuhadaa ñi mën a seede ida ma duu bu ñu leen wooyee ci jooxal seede ni leen dama bëgg nga xam ne lii kat moo xew dama bëgg nga gardeel na ko ba ma aajo ko te ñu laaj leen ko kooku bu ñu bañ bu ñu bañ ni duñu ko seede wala tus amu bu leen yokkat bu leen tayeel an takk booxu ci ngeen di ko bañ a bind déedéet di bind leen ko bu leen ko tayeel a bind moo xam saxiran aw kabiran bu dee lu tuut mbaalu mag lu mu ci mën doon bind leen moo gën a mucc ci xëccoo ëllëg zaalikum loolu bind googu aqsatu inda allahi moo gën a maandu inda allahi fa yàlla wa aqwamu moo gën a mën a dimbali taxawal li shahaadati ci seede ndax suñu mënee seede daal di indiwaale fañ ko bind ni mu ngi nii moo ne ci kayit wi loolu moo gën a dëgër wa adnaa moo gën jege ci allah tartaaboo ngeen bañ caa sikki sàkk ndax suñ ko bindul fenn seede mën na taxaw wax ba yeggal am ñu bëgg a sikki sàkk ca bat ba wala ci dayo alal ja fu fekkee mbind dimbali ànd ca moo gën a jege daal ci ñàkk sikki sàkk illa an takoona lu dul su nekkee tijaaratun ab commerce xaadiratun bu teew
ci bi nga xam dañ koy jokkalante tudironaha baynakum ngeen di ko jokkalante ci seen diggante ci njaay mu teew a teew comme bitig yi nga xam ne da ngay xëy dem jënd fa nangam def ci sa ndékki ak yu teew yooyu te muy doon yu bare yu sew yoo xam ne ay jokkalante waxtu saak saala kooku amuleen bàkkaar ci fa laysa alaykum junahun benn bàkkaar waru leen allah taktubuha ci seen ñàkk koo bind kooku moom ruxsa la boo xam seen ñàkk koo bind dootu am bàkkaar su fekkoon soo dee jëndi mburu ndékki ci taabal ji ci buntu kër gi da ngay dem ni ko jox ma fu miis ma dem wuti weccat dikk yónnee ko xaalis bi loolee bu fekkoon yoon dani loolu lu mu yàgg-yàgg bind leen ko fa saasa kooku bu continuer xaraj lay doon aw xat lay doon ci diine te wa ma jaala alaykum fi diine min xaraj yàlla ne diine defaluma leen ci xat-xat kon yooyu ay ruxsa la yoo xam ni des koy aajo kon nag amu leen bàkkaar ci ñàkk koo bind ngir li mu doon yu ñuy jokkalante fi saasi wa ashidu wut leen seede ida tabayaatum su ngeen dee jaayante leneen na ngeen wut ay seede lu ñuy jaayante nu wut ca seede kooku moom amru nabdin la maanaam lii pour bañ wuute waaye maanaam li ñu doon wax bu jëkk moom amru nabdin la walaa yo daar bu lorees kaati buñ koy bind bu ñu ko lor ci bind googu ñu koy bindloo dàll ko ca loo xam ne mënu ko te mën na doon mbind mu bare moo xam ne chargé ko nit te barewulu jot dana ko sonal loolu waxuñu ko su dee mbind gu bare goo xam ne dafa aajo itam nag fay ko si lëf mbaa muy coono ba tey loolu buñ ko lor kon su laajee fay war nañ ko fay wala shahidun du jógee ni kuy seedeet moom itam bu ñu ko lor maanaa boroom àq ji ak ki àq ji war duñ ci lor kenn ku bañ ni doo ko seede yaa ngi bëgg a lor ku bañ mën a bind ni doo ko bind faw yaa ngi bëgg a lori wala boroom àq jeeg bëgg ko bindal bu mu tax mu lor leen ci teg leen lu ñu mënul ci mbind gi ak seede ko mooy ni ñu wax bu fekkoon ni Dakar lañ koy attee nga bëgg ki la seede te mooy paasal boppam nga ni ko man duma la jox paas yaa ngi ko bëgg a lor kon nag kaatib bi ak shahid bi yëpp buñ ci lor kenn wa in tafalu su ngeen defee li ñu leen di tere ci diggante yooyu fa innahu kon moom loola def la ñu leen di tere li fusuqun ak génnuk topp la bikum gu nekk ci yéen wattandiku leen ko wattaqullah kon wattandiku leen yàlla ci mbirum fusuq boobu wa yuallimukumullahu yàlla da leen di xamal seeni masaalix yi mbir yi nga xam ne mooy doxal seen mbir yépp yàlla da leen koy xamal ngir ngeen wattandiku wallahu yàlla alimun ko xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf kon lu mu jekki wattandiku loo leen ko wattandiku leen ko wa in kuntum ala safarin ci wàllu njaayante bi nu doon wax su fekkee da ngeen a nekk ci wayaasu tukki di jàll di dem lebante ca biir walam tajidu kaatiban te amu leen ku bind foofa kon farihaanun war nañu joxe ca tayla lu gaarante bor ba nga leb maqbuudatun guñu jël téyee ko ki ñu jël àqam mu téyee alal jooju gaarante ko borom tan bu ñu ko fay see mu joxewaat fa in amina baadukum baadan su fekkee nag da ngeen a wóolante ñenn ci yéen wóolu nañu ñenn ba attan koo joxte ci lu dul tayle dara garanti dara kon it fal yu addi alladi tumina ki nga xam ni moom la ñu wóolu woon ba jox ko ci lu dul mu garanti na daal di jooxal amaanatahoo ndénkaanam la te mooy bor boobu nga xam ne ci baatam la ko yàlla dénk na ko delloo moom it wal yattaqillaha rabbahu te it na ragal yàlla boroomam ci jooxal ga te itam na gore ndax wóolu gëñu ko wóolu woon ci lu dul garanti loolu bon diineen jooju ak ngorom googu bu ko sàmmee dana ko wala taktumu shahaadata bu leen nëbb ak seede suñu leen ca wooxee wa man yaktumha ku nëbb seede fa innahu kon moom azimun aji bàkkaar la qalbuhu ab xolam xol bi moo def bàkkaar mu daal di ko tudd ciut baaraam ndaxte xol mooy palaasu fi ngay denc seede ba di ko jooxal dégg nga bàkkaar ga nag mooy nga yéene caa def lu bon bañ caa def lu baax li ñu la sant azimun qalbu moom aji am bàkkaar la waaye mu tudd ci xol bi nag ndax cosaanu jëf yu bon it lu ñu jóge ci xol bi nga xam ne baaxul wallahu yàlla alimun ku xam la bi ma taamaluuna ci li ngeen di def
dara làquwu ko ci dana fay lépp lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard yàlla nag moom li ci asamaan yeeg suuf yi yëpp wa in tubdu ma fi anfusikum bu ngeen feeñalee li nekk ci seen bopp muy lu rafet muy lu dul loolu maanaam bu dee lu bon la wala ngeen dogu ci def lu bon su ngeen ko feeñalee aw tuxfuuhu mbaa ngeen nëbb ko yooyu ñooyam fi yàlla yuxaasibkum dana leen réglé bihi ci moom allahu yàlla dana leen ko xabaar yowmal qiyaama te mooy da leen koy fay daal fa yaxfiru su ko defee nag mën na baal liman yashaau ñeel ku ko soob ku mu soob a jéggal wa yuadibu dana ci bugal man yashaau ku mu soobu mbugalam fa yaxfiru liman yashaau njàngin la fa yaxfir bil jasmi njàngin la bu dee ci arab yi geneen arab anam dagan na nasab fa yaxfira bu deen ci arab yi laa wax de njàngin ni fa yaxfiru am na fa yaxfir am na fa yaxfir moo di njàngin qiraatu naafi fa yaxfiru liman yashaau moo riwaayatu xabs an aasim bu dee ci arab yi gi dagan na anamu ñetteel fa yaxfira liman yashaau wa yuadiba man yashaa ibnu malik ne wal fi'lu min baadi aljaza in yaqtarin bilfaa awi lwaawi bi tasliitin qamin nee na fi'l ji bu jawaabu sart dawloo mu dikk ànd ak faa ni ki fii fa yaxfir wala mu ànd ak waaw yelloo na tasliis rafa nasab jasam loo ci def baax na te mooy in tubdoo koo koy sart yuxaasibkum mooy jasam te lu mu daari ñëw ànd ak fa yaxfiru bu la neexee fa yaxfir wala fa yaxfiru wala fa yaxfira bu dee ci arabiya alquran it indi na rafaa gi ci riwaaya xabs an aasim indi na itam jasam ga fa yaxfir ci qiraatu naafi warsin wa qaaluun wallahu ala kulli cheyin qadir yàlla ku xam lépp la amana rasulu yonent bi muhammad alayhi salaatu wasalaam gëm na bima unzila ilayhi ci li ñu wàccee ci moom gëm na ko min rabbihi di jóge ci borom moom moo di alquran wal muminuuna ñi gëm yàlla ak yonente mooy saxaaba yi ñoom it kullum ku ne ci ñoom amana billahi gëm na yàlla wa malaikatihi gëm na malaayika yàlla wa kutubihi gëm na téere yàlla wa rusulihi gëm na yonent yàlla itam laa nufarriqu ñu naan nun duñu tàqatle bayna ahadin diggante kenn min rusulihi yonent yàlla yi am ci ñu nuy gëm ak ñu nuy weddi duñu mel ni yahud gëm Moussa weddi Isa duñu mel ni chrétien gëm Isa weddi Moussa kama faala alyahudu wa nasara wa qaalu dañu naan sami'na dégg nanu li ñu nu sant déggu nangu wa ataana topp nanu ko dananu ko jëfe noo ngi lay ñaan xufraanaka sa njéggal yow yàlla rabbana yow sunu borom wa ilayka ci yow dong la jëm almasiru mujj nee na ba loolu wàccee nag am ci jullit ñi ñoo xam ni jàmbat nañu jax-jaxalu seytaane seen xel dafa bare lu muy sikki saakaak jax-jaxal loolu xaw leen a metti loolu mu ni su ngeen nëbbee li ci seen xolo yëpp yàlla dana ko réglé foofee nag loolu leen doon waswasal ci seeni xel di leen naqari yàlla wane leen fa yërmandeem mu ni laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla tegul benn bakkan lu dul la mu mën mara sa waswasa jax-jaxalu xel loo ci mën a fekk ba seytaane baloo la ba tey baax na waaye lële ca te itam yàlla du la ko topp lahaa maa kasabat bakkan bi la mu fàggu ci yiw yool ba ñeel na ko wa alayha maktasabat bakkan bi la mu fàggu ci safaan bàkkaar bay war na ko yiw wi nag la ni lahaa maa kasabat ñaawteef bi mu ni lahaa maktasabat kasabat ak iktasabat lépp fàggu na lay firi waaye am na lu ñu wuute tegu iftaala moo gën adallu ala tasabbubi wa takalluf tegu iftaala moo gën a tege karti na ba def kon mel ni maa kasabat loola lu yomba def la lu tax mu yomba def benn ñag baariwu ko maanaa tereg sharia dikkul ca diggante ba mel ni ab ñag la bu doon loolu la soo ko defee day mel ni dangaa sonn ba bëtt ñag bi door ca àgg kii nag lu kenn terewul te mu dagan mbaa ñu sopp ko nga di ko def kooku dañu naan rek lahaa maa kasabat waaye wa alayha war na ko ci bàkkaar maktasabat la nga xam ne moo ko fàggu ñu nga xanaa karkari na ba tay door koo mën a def waaw bi muqtadal iman
ngëmu jullit dafa tax araamaluk sharia bëtt ko bëtt ñag mbaa miir moo borom ngëm gu door bëtt miir mbaa ñag moo ko gën a yomb bëtt araamalu sharia kon su ko bëttee kay mel na ne ki doon carte ba yéen miir ba wala mu carte ba bëtt ñag ba coono boobu moo waral mu ni ikk tasaba yan bi soo ko attanee dikk fab ko dañu naan xamalahu su diisee nga carte ba yenu ko dañu naan ixtamalahu rabbana ñu ni sunu borom yow laa tuwaaxis naa yàlla boo nu jàppee mbugal in nasiinaa bu nu fàttee ba def lu daganut a waxtaanaa wala bu nu juumee def ko yàlla na nga nu ko jéggal ndax am na ñoo ko daan jégge bu jëkk lu dul ci xeetu Muhammad waaye yonent ba nag alayhi salaatu wassalaam nee ñu dafa ne rufia an ummati alxata'u wa nisyaan wa mastukrihu alayhi sama xeet yàlla jéggil na leen teggil na leen loo xam ne dañu ko tayul mooy xata loo xam ne dañu ko fàtte nisyaan loo xam ne dañ leen ca forcé def ko te bëgguñu ko woon def loolu kenn du leen ca mbugal rabbana yow sunu borom wala taxmil alayna isran yàlla boonu teg ak diis ci sunu diine mbir moo xam ne day diis isru mooy fiqal woo xam ni dana jafe comme ni nga ko defe woon ñaan kaaru alal muy alal asaka ñeenti xaali rek benn bay asaka rabu sobe dañu ko raxas xanaa dañu koy dagg ci sër ak yu demee noonu rabbana yow sunu borom yooyu comme da daan am yàlla wàccee ci alquran ilham xeetu yeneen ñiy wax loolu rabbana wala tuhammilna yàlla boonu yan maa la taaqata lana bi loo xam ne amuñu kàttanu yenu ko ci ay takalifi sharia wala ay bala waafu anna yàlla na nga nu baal effacer nu sunuy bakkaar waxfir lana yàlla na nga nu jéggal warhamna yàlla na nga nu yërëm anta mawlaana yow day yoway ki méngoo sunu mbir yëpp kon fansurna kon yàlla na nga nu dimbali ala alqawmi alkafirin li anna min sha'ni almawla an yansura mawlaahu kon nag anta mawlaana fansurna kon yàlla na nga nu dimbali ndax yaay sunu mawla te mawla loolu mooy mbiram min sha'ni almawla an yansura mawalihi ala al a'da وفي الحديث لما نزلت هذه الآية فقرأها صلى الله عليه وسلم قيل له عقب كل كلمة قد فعلت يعني بلاي جي واتشي موديكو جانغ نانا بات بوم واخ رek yàlla na nga nu defal nangam mu ni ko def naa ko